أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax seen mbokku taalibe Bamba Diaw dikkaat ak yéen ci beneen waxtaan boo xam ne muy aju ci tasawuf ndax jamono ji maanaam ñi nga xam ne dañuy dal ci kaw tasawuf bari na lool waaw waaye tamit noonu la baaxoo boo gëstoo maanaam taarixu tasawuf da ngay gis ne saa su nekk rek maanaam day am ñoo xam ne dañuy taxaw di ko ŋàññi waaw ci jëpp jamono waaw li ko waral nag mooy daa bari ñoo xam ne dañoo nekk ci tasawuf te xamuñ lan mooy tasawuf ak lan moo tax a jug tasawuf bu ko defee nag ñu ciy doxee doxin boo xam ne doxin bu xeebu la ba nga xam ne ñi nga xam ne dañoo nekk ci biti dañ leen mën a jam waaw waaye am na nitu yàlla yoo xam ne maanaam ñi jamonoonteeg ñoom ci jamono maanaam daal amuñ fenn foo xam ne mënan leen faa jam ndax seenuk mat gis nga ko nit nag lépp lu mu xamul rek daf koy noonoo waaw moo taxoon tey ñu ne dañuy dikk rek ci benn waxtaan boo xam ne ci tasawuf la lu ci bari rek ñu tibbee ko ci téere benn boroom xam-xam bu tudd Cheikh Ahmad ibnu Muhammad al Adawi ñu koy waxee ñu gën ko xam ci imam Dardir ci téereem boobu nga xam ne moom mooy Xarida al Baxiya nga xam ne sax daanaka ci waxtaan yu mujj yi waxtaanee nañ ko bañ doon waxtaan ci sikar ak teggin yi nga xam ne moom la làmbool mu nekk téere bu gànjaru lool sax téere bu am solo boo xam ne téere aqida la waaye ci ginnaaw gi maanaam daf ci dikk indi ci waxtaan ci tasawuf waaw ndax tasawuf maanaam du dara dudul baatinu sharia rek suñ ko mënee tënk noonu ndax suñ borom lépp lu mu bind rek dañ koy faral di wax ñu ne suñ borom lépp lu mu bind daf koo bind ci ñaar maanaam ñaar bu ko defee nag maanaam mu indi ci lan mooy tasawuf leeral ko bu baax a baax indi ponk yi indi teggin yi ak jeexital yi maanaam lépp rek bu ko defee dañ koy def waxtaan woo xam ne dañ koy def benn par benn topp ko ba mu jeex incha allah ndem soob na yàlla mu ne fa aksiran min zikriha bil adabi tarxa bi haza zikri ahla rutabi fa aksiran min zikriha bil adabi tarxa bi haza zikri ahla rutabi mu ne maanaam nit ki dafa yittewoo di tudd boroomam lu bare bari waaye nag boole ko ak ay teggin yi mooy yi nga xam ne moom lañ waxtaane woon bële paase ci tegginu sikar nga xam ne teggin yu am solo la mu ne nit ki bu defee loolu noonu maanaam bu baree lu muy tudd yàlla ba pare boole ko ak ay teggin nee na loolu noonu moo koy yéegal ci yàlla waaw loolu moo koy yéegi tasawuf nag comme niñ ko xamee maanaam bari na ay tekki maanaam nitu yàlla yi rek ku nekk ak nu mu ko tekkee waaye daanaka ñoom ñëpp rek ñoo bokk li ñuy wax waaw xam naa moom waxtaan bi moom du aju dara sax ci cosaanu tasawuf dëgg-dëgg ndax bu boobaa waxtaan bi day gën a gudd daal maanaam tasawuf fi mu bawoo yooyu yëpp moo xam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy tàmbalee jaaree ko ci imam Ali ba wàcc ci Hasanul Basri noonu la def ba rogalaat ci jëmm jooj nga xam ne moom mooy nu mu tuddati sax moom mooy jëmm ji tuddati sax waaw imaamul Junaydi nga xam ne daanaka tasawuf moom moo ko organisé waat maanaam indi tarixa yi gën ko taaral waaye ku ne xam ne maanaam xadis bu siiw boobu noonu ñuy wax xadisu Jibril nga xam ne jëmm jooju noonu jëmm ju taaru ju ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk mu toog ak saaba yi ba mu koy laaj lan mooy lislaam lan mooy imaan lan mooy islaam ak lan mooy ihsaan waaw bi mu ko laajee lan mooy imaan islaam ak ihsaan ba mu tontu ko ci ñaari njëkk yi
ba mu ñëwee si ihsaan bi daf na ko moom mooy ngay jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis boo ko gisul nag nga xam ne moom mu ngi lay gis ko léegi nag tasawuf foofu lañ koy dugal waaw ndax doomu aadama bi maanaam gannaaw bi nga xam ne xam na lislaam xam na imaan maanaam gëm yàlla ak li ci aju ak niñ koy fasee yépp gis nga ko di julli di woor yooyu maanaam loolu dafa laaj mu gën a xóotal gëmam gën a dëgëral gëmam ba egg si yaqin ndax gëm gu njëkk gi moom la ñuy wax ilmul yaqin maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw rek indil ñu lislaam nañu yàlla moo ñu yónni ñu gëm ko waaye gëm googu noonu maanaam dese naa wér si ñun bu fekkee seqiwuñ beneen jéego boo xam ne daf koy dëgëral waaw ndax tasawuf dafa ñëw ngir may nit ki yaqin maanaam ilmul yaqin boobu noonu maanaam li si topp mooy aynul yaqin maanaam nit ki lim gëm fas ko si xolam mu dem ba suñ borom wan ko ci lu leer waaw bu fa jugee tamit day dem si xaqul yaqin nga xam ne mooy dem ba maanaam bu doon lem daal ñu ne mos na ko waaw bu njëkk bi mooy dañ lay wax naan la lem dafa saf suukar nangam ak nangam ñaareel bi ñu dem ba wan la lem nga gis ko xam ne lii lem la lii lañ ma doon misaal mu leer ci yow ñetteel bi mooy nga dem ba jël lem teg ko ci sa làmmiñ nag boo wannaasu ko ba xam ne muy saf waaw tasawuf nag maanaam loolu la maanaam dafa dikk pour yëgal nit ki maanaam dëgg-dëgg gëm yàlla xamal ko lan mooy dëgg-dëgg gëm yàlla moo tax li tax mu indi téere bi si njëlbeen bi aqida la indi maanaam ni ñuy gëmee yàlla ak yooyu yëpp après nag mu doog a indi maanaam niñ koy jëfee nag nga xam ne moom mooy tasawuf waaw te boo xoolee sax Sëñ Tuubaa loolu la jàngale Sëñ Tuubaa daf ne balaa nit ki di sóobu si tasawuf na géeju si xam-xamu tawxiid bu njëkk bi ba noppi muy taxalum bi waaw ndax dina ko dimbali bu baax ba du juum daal waaw du juum te moom lay wax naan fa awalun maanaam Sëñ Tuubaa moom lay wax si masaalikul jinaan naan fa awalun takalumun washaani taarufun maanaam tawxiid bu njëkk bi moom mooy tawxiid boo xam ne ci wax la rek ñu ne la yàlla moo bind asamaan ak suuf moo ñu bind moo la bind moo bind garab yi moo bind suuf yi maanaam wax la lépp daal ba nga gëm ne yàlla moo ko def waaye nag beneen bi nga xam ne nag moom mooy tawxiidu ñaareel bi moom mooy tawxiid bi nga xam ne taaruf la maanaam nit ki li muy def ba xam ko waaw fa tawxiidu lil xismayni maanaam Sëñ Tuubaa nee na tawxiid ñaar la mun xasimun fa saara tawxiidayni waaw fa awalu takallamun wasaani taarufun la tunkiran bayaani maanaam amul sikki sàkk ne maanaam tawxiid ñaar la waaw tawxiid ñaar la maanaam boo xam ne gëm bu njëkk bi la rek ñu wax la ko rek waaye nag ñaareel bi mooy nga dem ba gindeeku si sa borom waaw ba mu leer la naañ loolu nag mooy tasawuf looloo ko tax a jóg waaw imaam Darbiir daal di wax ne wa xaddu tasawufi xilman huwa ilmun bi usulin yuxrafu bihi salaaxul xalbi wa saairul xawaas maanaam tasawuf dafa am ñaar maanaam dafa am boo xam ne xam-xamu kii la rek maanaam théorie su ma ko mënee wax lool takkalum mooy bu ma doon wax sànq maanaam nga xam yoon bi ngay jaar ngir sellal sa xol yoon bi ngay jaar ngir sellal say yëg-yëg maanaam xam bi ngay xam yoon boobu noonu comme ñu ne la tasawuf mooy di bàyyi li ngay lekk wàññi li ngay lekk wàññi li ngay naan di tudd yàlla nangam lii mooy ponk yi loolu mooy saayiru tasawuf waaye nag baatinu tasawuf nag nga xam ne moom mooy jëf ji mu ne wa amalan xuwal axsu bil axwat minal mahmuraat wastinaabul manhiyaat maanaam mooy sax dàq si jëf maanaam yi nga xam ne suñu borom moom la sant di si tànn yi nga xam ne moom moo gën a jub daal waaw suñ naan la lii ak lii baax na nga xool li si gën a jub nga tànn ko wal iktisaaru ala dururiyaati minal mubaaxaat waaw maanaam yi nga xam ne sax dafa dagan nga xam ne lu mel ne lekk la mel ne naan la maanaam ñu wàññi loolu ko nga xam ne doo nekk di lekk nu mu la neexee xam nga lekk dagan na waaye doo lekk nu mu la neexee nelaw dagan na waaye doo nelaw ba heure bu la neex gis nga ko maanaam yooyu yëpp rek nga wàññi ko waaw
nga wàññi ko. mu ne wayu xaal am nañu wax ne tasawuf mooy xuwal juddu fii suluki ila malikil muluk maanaam mooy nit ki dëggu bi muy dëggu ak sérieux bi muy sérieux ci dox ci yoon yàlla ngir yegg ci yàlla. waaw am ñu ne loolu mooy tasawuf. waaw am ku wax mu ne wa yuxaaluhu xifzul xawaasi wa muraatul anfaasi maanaam sàmm say yëg-yëg sàmm say nooy maanaam sa nooy bu nekk rek nga sàmm ko. waaw loolu li ñuy bëgg a wax maanaam nga conscient ci sa bopp maanaam muraaxaba boobu noonu ngay def ci sa borom ba nga xam ne sa jëf yëpp rek da ngay ragal mu sànku. waaw léegi nag mu ne waxaayatuhu maanaam lan mooy objectif bi lan mooy objectifu tasawuf lan moo ko tax a jug. mu ne waxaayatuhu salaaxul xalb wa saaxirul xawaas fi dunya wal fawzu bi axlal maratibi fil ukuba maanaam li tax a jug tasawuf mooy maanaam nga sellal sa yëg-yëg yi maanaam sa sens yi waaw les 5 sens yu ñuy wax sellal sa xol ba maanaam ëllëg nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a kawe daraja àllaaxira. waaw mu ne loolu mooy xaaye bi loolu mooy objectif yi waaye nag lan la tasawuf di étudier dëgg maanaam lan mooy sujet bi mu ne al axlaaq al muhammadiya min xaysu taxalluxi biha maanaam tasawuf dafay tax jikko maanaam nit ki am jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam nga doomu aadama maanaam suñ borom daf ko bind bëgg mu wuutu ko ci kaw suuf bu ko defee nag maanaam dafa am jikko yoo xam ne suñ borom moom la bëgg mu nekk ci moom ndax jëmm ju rafet yi nga xam ne moom la ko jox. te boo xoolee sax maanaam lépp lu suñ borom bind rek boo ko nee jàkk rek dina gis ne biiram dafa nduroog biteem maanaam tey jii boo xoolee lu mel ne jasit maanaam jasit boo ko gisee rek da ngay yëg ne kii nii kat dafa soxor ndax maanaam melokaan bi mu yore. waaw wala nga gis gaynde maanaam da ngay xam ne kii kat ku baax dafa am xadar gu nekk ci moom dafa waaw danga koy ragal daal. te lépp loo xool suñu borom lépp lu mu bind rek boo xoolee jëmm ji rek maanaam dafay tegtal jikkoom. léegi nag doomu aadama suñu borom daf ko bind tamit ci melokaan bu rafet gis nga ko lépp lu suñu borom bind doomu aadama moo ci gën a rafet. moo tax nag suñu borom dafa bëgg maanaam biteem boobu noonu maanaam tamit biiram bi mel noonu ci làmboo ak ay jikko yu rafet ay jikko yu sell ay jikko yoo xam ne suñu borom moom la gërëm. waaw te boo xoolee sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax ne bu seetuwaan danaan day ñaan ne alhamdulillah allahumma kama xasanta xalxi fa xasin xulihi maanaam yow suñu borom maa ngi lay ñaan ni nga taaralee sama jëmm ji nga taaralee ko noonu samay jikko maanaam sama biir gis nga ko. kon doomu aadama dañoo bëgg maanaam jëmmam ji ak jikkoom bi méngoo. waaw nga xam ne du nekk nit koo xam ne dafay am soxor ci xolam di jéem a fexeel nit ñi di iñaan wala di rëy maanaam jikko yooyu yëpp duñ bëgg mu nekk ci moom parce que doomu aadama maanaam loolu du cëram gis nga ko loolu du cëram. bu ko defee nag tasawuf moom day ñëw ngir defar jikko doomu aadama bi maanaam loolu moo ko tax a jug loolu mooy xaaya bi. kon tasawuf maanaam lu sell la lu mat a gëstu la te lu mat a yër la daal. waaw léegi nag mu dikk ci leeral yenn waat yi nga xam ne maanaam képp koo xam ne dangaa nekk ci tarixa wala ci dangay nekk di yëngu ci tasawuf di nga dégg baat yooyu lu mel ne tarixa wala sharia wala aqiqa maanaam baat yooyu lay ñëw leeral. mu ne anna tasawuf bi maanaam amal huwa tarixa maanaam tasawuf maanaam ci jëf moom la ñuy wax tarixa maanaam nit ki ba saabu sooboo si yoon boobu nga xam ne day jëfee li nga xam ne moom mooy tasawuf maanaam loolu la ñuy wax tarixa gis nga ko. wa ama sharia fa hiya al ahkaamu allati waradat ani shari an mu abar anha bi diin. mu ne sharia nag mooy li nga xam ne moom la suñu borom tëral maanaam ngir jullit yi jaar ci
maanaam loolu noonu nga xam ne diine moom la ñu sant. waaw kon boo xoolee tarixa mooy topp sharia rek. waaw si gën koo jëfe rek loolu la tarixa di tekki. mu ne aqiqa fa hiya asraaru sharia maanaam aqiqa nag moom mooy maanaam sirru sharia maanaam baatunu sharia moom mu lañuy wax aqiqa. waaw nga xam ne maanaam wa naahijatu tarixa maanaam résultat yi ngay jëlee si tarixa maanaam loolu la ñuy wax aqiqa maanaam soo nekkee si tarixa di jëfee sharia ni mu waree bu boobaa aqiqa nag mooy moom ngay mujjee am. waaw moom lañ wax ne imam Shafi am na benn waaye bu ko bëggoon wax ne ko bu ko musoon wax damaa bëgg nga xamal ma baatin nee nañ mu tàng lool ne ko baatin kay boo ko bëggee xam kay da ngay jëfe sharia rek. gis nga ko kon képp koo xam ne yaa ngi jëfee sharia ni nga xamee ne maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko bëggee maanaam yow sa jeexital mooy di nga amee aqiqa. waaye sharia nag ñu bëri dañ koo réeree ñu bëri dañoo foog ne sharia mooy rek lii ñuy gis ci kaw bi nii rek déedéet sharia gën na xóot lool noonu. waaw gën na xóot lool te ku jaar ci yoon bi maanaam ni mu waree meññat yi ngay am nag moom mooy xaqiqa. mu ne fa hiya ulumun wa ma'arif taxsul li xulubi saalikin baxda safaiha min kadarati taba a il basariya maanaam aqiqa mooy maanaam xam-xam ak maanaam mbir yi sotteeku si xolu saalikin bi maanaam ki nga xam ne dafa sóobu ci yoon di dox. waaw ndax gannaaw bi mu sellalee xolam maanaam dañ ci maanaam jikko yu ñaaw yëpp maanaam bu boobaa nag suñu borom dafa am yu muy wàccee si xolam bu boobaa moom la ñuy wax aqiqa moom mu am xaqiqa. waaw nga xam ne dootul nekk waaw yu bari daal day dañ ci moom. waaw loolu nag maanaam nit ki ngir mu am ko nag foog mu sóobu nag maanaam sóobu ba pare dëddu àdduna di dox maanaam loolu moo koy may. mu ne wala say akram li safa il xal bi maanaam amul dara loo xam ne gën na gaaw ci raxas xolu saalikiin bi ki sóobu si yàlla min kasarati zikri laa ilaha illa allah maanaam lu mel ne saxoo di tudd laa ilaha illa allah. waaye nag ànd kook teggin yooyu noonu nga xam ne allati zakaraha ahlullahi radiallahu taala anhum maanaam teggin yi nga xam ne nitu yàlla yi jàngal nañ ko. gis nga ko kon ki nga xam ne dafa sóobu si yàlla maanaam moom saxoo tudd yàlla moom moo koy yéege si yàlla moom moo koy defar moom mooy dindi jikkoom yëpp te loolu moom amul benn sikki sàkk. waaw amul benn sikki sàkk tasawuf moom téere boo yër moom loolu lañ lay wax moom baatu laa ilaha illallah moom kenn du werante moom moo gën ci tudd maanaam lépp lu ñuy tudd si laamin baat bi moo ci gën. waaw moom la Sëñ Tuubaa leeral na ko lu bari ci nu mu tudde ci sax ci masaalikul jinaan waaye tamit leeral na ko ci mawaahidul xudus tamit. waaw isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani xaysu xasada maanaam nit murid bi moom mooy ki nga xam ne dafa jublu jëmmi yàlla kese bàyyi lépp topp yàlla. waaw waaye nag lan mooy dëggal ak muritam maanaam mooy saxoo tudd yàlla. waaw saxoo tudd yàlla. waaw Sëñ Tuubaa wax na si masaalikul jinaan ne ama dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridul yukshu xat xultu zalika bila israari wala ubaali bi zawil inkaar maanaam ki nga xam ne maanaam dafa nekk murid dafa sóobu maanaam amul lu gën ci moom takkoo tudd yàlla. waaw ba pare wax ne moom li mu wax nag faalewu ku ko ci weddi kon loolu moom lu wér la moom. leeral na ci tamit yu bari si maanaam ki saxoo tudd yàlla par exemple yi nga xam ne moom la ko suñu borom di wàcceel mu naan faman yurid kashfa lazi taddamana li yu talaxi dunya talaxa bayana ku bëgg a am si mbóot yooyu noonu suñu borom di wuññil jaama mi maanaam bu boobaa nag da ngay dëddu àdduna. waaw wa kashfuna asrarahu laysa yalikuna li kaw ni serdahi bahran xamiix
maanaam am na yu bari yum si wax sax yu baree bari buñ ko toppee day gudd boo xoolee sax lu mel ni mawaahidul xudus foofu lay wax naan maanaam nit ki nga xam ne dafa takkoo di tudd yàlla ba mu jaxasoog dereetam nee na maanaam suñ borom dina ko wuññil ay secret yu doy waar sax waaw yu doy waar waaw yoo xam ne kenn du ko bind si téere minal asraari wala xaraibi ma laa yakunu yatluhu taxta asrin waaw ba pare sax mu daal di ñaan ne wa asalu afdalal tawfiixi maa ngi ñaan suñu borom defal ma gën jaa tawfiixe mbir jaxlanaa naaxitiina bi haasihi kalimati xaalimiin maanaam suñu borom boole ko ci ñi nga xam ne dañuy saxoo di tudd baat bi bis bu ñuy faatu waaw ba pare di teewlu maanaa bi waaw ñaan bu mel noonu tamit gis nañ ko si masaalikul jinaan jaxalana allahu min allazina daamu bi fikratin alayhi lxinaa gis nga ko maanaam suñu borom boole ko si ñi nga xam ne dañuy saxoo tudd baat bi ba pare di xalaat ci moom waaw yu bari kay wax na ko ci yu baree bari sax yu baree bari waaw fa kullu xaaqilin isa dara haza min zikriha mustaxdiran lima ixtawat alayhi min ahaahihi xaqiqatul imaani lil muhaajiri gis nga xataa takoonu muhrajatan ma mahaanin mumtasijatan bi laxmihi wa damihi wa innahu yarra gis nga moom laa doon wax sànq maanaam mu ne ki yeewu nag na takkoo tudd baat bi waaw na takkoo tudd baat bi ba pare di teewlu maanaa bi ci xolam waaw bu boobaa suñu borom bu demee ba sikar si nag jaxasoo ak moom suñu borom dina ko ubbil ay kaawteef yoo xam ne kenn du la ko wax waaw nitu yàlla yépp fa lañ jaar nag waaw ndax bidaayatul wilaaya bi mu wax Sëñ Tuubaa nee na tudd yàlla mooy bidaayatul wilaaya wa annahu bidaayatul wilaaya waaw kon tudd yàlla moom leer na moom loolu moom ñëpp ànd nañ si waaye li am solo mooy booleka ak teggin yi daanaka doo gis benn nitu yàlla bu bind si tasawuf si tudd yàlla te du indi teggin yi moo xam masaalikul jinaan ak lépp da ngay gis ñu indi teggin yi nga xam ne maanaam ku dem si beneen waxtaan bu ñu defoon si tegginu sikar dañ ko fa fekk incha allah mu ne wa matta taraka saalikul aadaab aw aksaraha baxda alayhil wusul ila maslubi maanaam ki nga xam ne dafa sóobu si yàlla di sikar te boolewu ko ak teggin yi maanaam dina jafe lool mu jot ci li muy sàkku waaw luy jafe lool la mu jot ci li muy sàkku kon sikar si baax na naam waaye nag teggin yi tamit waaw lu mat a saamonteel la ndax suñu borom lii yóbbu nit si yàlla maanaam ay teggin la waaw ay teggin yu kawe maanaam nitu yàlla yi boo xoolee seen lépp maanaam teggin la gis nga ko teggin yooyu noonu boole ko tudd yàlla bi te sàmm say cër maanaam loolu mooy yóbbu nit ci yàlla loolu mooy jegeel nit yàlla loolu mooy yéegi nit ci yàlla mu ne fa inda wamta ala zikrihi bi haadihil aadaab tarxa ay tasxut bi haza zikril mustamil alal aadaabi ay bi sababi ahla rutabi maanaam ki nga xam ne dafa constant maanaam dafa dëgër si sikar bi muy sikar constant si daal mu ne loolu moo koy yéege si màkkaama yu gën a kawe ci yàlla waaw problème bi fi mu nekk kay mooy constance si tudd yàlla rek loolu rek mooy problème waaye képp koo xam ne maanaam am nga sëriñ bu la jox turu yàlla nga xam ne sëriñ bi am na ci ndigal nga sax si tudd yàlla bi suñ boroom dina la yéege ba nga xam ne maanaam kéemaan la daal turu yàlla daal mooy lépp daal maanaam nit ñi buñ gisee lu tax turu suufiye yi di joxe turu yàlla maanaam du hasard du rek loo xam ne dañ la koy jox nii rek ngir nga koy sikkar nii rek déedéet turu yàlla dafa am ay mbóot yu bari yu si nekk yoo xam ne ki nga xam ne isnul xaas la si am maanaam du bokk ak koo xam ne dafa jël rek turu yàlla bi di ko tudd nii wala mu ñàkk a tasanteeg waa ji daal waaye ku tasanteeg waa ji ba mu jox la turu yàlla bi nga koy sikkar te constance yi maanaam yow di nga yéeg bu baax a baax waaw al xalikatu xasanal mahmuda ahimatuha mu ne si tudd yàlla boobu noonu ngay tudd yàlla te sax si moom mooy changer sa jikko yi nag maanaam commencé la jox jikko yu rafet yi jikko yi nga xam ne moom lañ tagg gis nga ko ndax kuy tudd yàlla dafay nooyal sa xol tudd yàlla day nooyal xol
waaw day nooyal xol ba nga xam ne lépp lu baax luñ la wax rek da maanaam day dugg sa xol. tudd yàlla mooy def loolu noonu lépp lu baax loo digg rek sa xol bi daf koy jàpp capté ko waaw ndax dañuy faral di wax naan dafa am xol boo xam ne maanaam daa mel ne xeer rek maanaam ndox bu ñëw rek day rogalaat dem waaw am xol boo xam ne nag dafa mel ne suuf maanaam day ndox mi bu ñëwee da koy téye waaw daf koy téye am xol boo xam ne nag maanaam non seulement day téye ndox bi ba pare waaye daf siy saxal nag gis nga ko xol yi maanaam xolu doomu aadama dañoo wute sikkar nag dafay raxas xol di nooyal xol ba nga xam ne lépp luñ la wax ci baax rek da nga koy capté jàpp ko waaw moom la suñu borom di wax naan wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadatum imana maanaam ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla saa buñ leen indilee maanaam ay alxuraan day yokk seen gëm yàlla waaw saaba yi noonu lañ meloon nga xam ne benn kàddu rek buñ leen ko waxaan rek maanaam mun na changer seen dund waaw ñun nag dañuy julli di jàng alxuraan di woor lu ne ñu def ko teewal mënuñ soppeeku gis nga ko mu ne niveau bi gën a suufe maanaam bi tudd yàlla di jox jaam lawmul nafs ala ma sadara minha minal muxaalafaat maanaam niveau bi gën a suufe boo xam ne tudd yàlla dina fa yóbbu jaam moom mooy day amee nafsul lawaama nga xam ne saa su nekk rek day du nuuru si bàkkaar daal saa su nekk rek day jàjji boppam su defee loo xam ne waru ko def ndax tudd yàlla day créer taqwa lay def si nit ki ak xam ne suñ borom mi ngi nekk ak yow ba nga xam ni da lay yóbbu soo si saxee moom te bàyyi woo ko moom dina la yóbbu ba nga bàyyi lépp loo xam ne suñ borom daf koy tere waaw ndax ñu bari léeg-léeg ñu ne ma waaw man dama am lii mënu ma ko bàyyi nangam ak nangam mais li ma leen wax souvent rek mooy sax leen si tudd yàlla waaye tamit li gën mooy am sëriñ boo xam ne jox na la ko waaw ndax tur yàlla boo si saxee maanaam même yaa ngi def loo xam ne baaxul sax boo bàyyiwul tur yàlla bi di nga dem ba bàyyi loolu noonu waaw ndax tur yàlla munul daf lay sonal daal maanaam boo naree def lu bon sax yow dootoo ci am plaisir ndax yàlla teew bi muy teew si yow gis nga ko tur yàlla foofu lay yóbbu nit mu ne wa alaha rutban as-siddiqiya maanaam tur yàlla nag fi gën a kawe fi muy yóbbu nit mooy daf koy yóbbu si maqaamatul siddiq maanaam comme Abu Bakr Siddiq fi mu ne woon gis nga ko tur yàlla ku ko taxaw ak moom te bàyyiwu ko dina la yóbbu ba si maqaama yu gën a kawe yi waaw yu maqaama yu gën a kawe yi xam naa fii la ñuy yamale waxtaan bi incha allah beneen yoon bu ñëwee ñu dugg ci nu mu tuddati sax ci daraja yi nga xam ne tudd yàlla moom la am ak maanaam ndëgg sërëx yi maanaam yi nga xam ne moom mooy gàllankoor nit ki ba du yéeg si yàlla maanaam doonte mu ngi sikkar sax maanaam dafa am jikko yoo xam ne bu nekkee si doomu aadama moom moo koy téye ba du mun a yéeg waaw bii di ñëw incha allah bu neexee yàlla ñu waxtaan si loolu yàlla nañu suñu borom defaral suñu jikko ndax loolu rek mooy mbir gi gis nga Ibnu Ataa day wax naan maanaam nit ki bul sonn si jéem a xam yu fàddu yi maanaam di jéem a xam baatin lii mooy nangam waaye nee na maanaam dindil jikko yu ñaaw yi nekk si yow rek képp koo xam ne yaa ngi daw ay ayib ba pare saxoo sikkar di moytu ay ayib di nga dem ba suñu borom moom lay xamal yu bari moom mooy wàccee si yow yu bari gis nga ko kon li Baay Faal li gaa yi di wax si Baay Faal rek saxoo sikkar ba pare sàmm say cër maanaam sàmm say cëru biti yii ba doo ci mooy yàlla waaye sàmm sa cëru biir yi nga xam ne moom mooy sa yëg-yëg yi ba maanaam doo ci fàggu ay ayib képp koo xam ne def nga nii ba pare takkoo sikkar maanaam di nga jot ci sa sàkkuteef incha allah yàlla ñu suñu borom yombalal loolu jéggal ñu suñu bàkkaar ak suñu rëcci dindil ñu maanaam gàllankoor yi nga xam ne moo dox suñu digganteeg moom ba ñu jot ci suñu sàkkuteef incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu